man c'est fini man c'est fini yàqu naa man moom naturellement man doot ma baaxati man c'est fini yàlla na ma yàlla baal te jéggal ma ni ma nekkee nii mu deñ oo man tey nag lan la bu sa tey la àjjuma paase na ñu ngi 17h38 le taximan m'a dit à quel côté derrière de la gendarmerie la route. Oh d'accord. Si tu viens là-bas, tu m'appelles, je vais sortir. Ou bien je vais dire quelqu'un. À la boutique, madame. À côté de la boutique. À côté de la boutique. Ah ouais, Fatou Ndiaye. Sounds right. teg la nii su ma paree ñu defante ko ci mu neex tubaarkaal waa li neex na nag li neex na de ay waay li buñ deewee la lañuy wax yàlla. ah des na séeri bas daa des may leen ma ak maa am jot daa des.
Mana malan géwél la Fatou Ndiaye séeri ba as Fatou Ndiaye bas waay ay bas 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 séeri Fatou Ndiaye di du leer baa ngi Fatou Ndiaye laay woo di leer baa ngi séeri bas ba as cu waaw Fatou Ndiaye di laay woo Fatou Ndiaye di laay woo Fatou ay Fatou Ndiaye leer taj leer leer bi rek laay woo leer bi man laay woo di du leer ba at Ndiaye séeri bas di du leer laay woo man Fatou Ndiaye séeri bas man laay woo di leer bi man de tat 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 rat Fatou Ndiaye da laay woo séeri as di leer bi Fatou Ndiaye da laay woo séeri as di leer bi Adamo Adamo waa yow da ay Adamo Adamo ay Adamo Adamo ay Adamo Adamo ay Adamo Adamo ay Adamo tadadada tay neex na bari na damay bàyyi dama soom su ma defee kii damay bàyyi dama soom ñu ay su ma defee kii bàyyi dama King Saliou ay doxal ñu dem ana King yow doxal kii nga King Saliou borom li yooyu laay bu koy doxal ñu dem King Saliou doxal ñu dem King tatatata taan ma yaa foofu loolu kese te ñàkk kese gi rama ñàkk kese rama kaay am na kuy ñëw waaw bu accès ci boutique bi dana jëlal bu ma message rek mu wax nga dem jëlali ma ko waaw dégg nga Lam Toora ñëwati na ngeen ne ma Lam Toora ñëwati na ak seen diggante ak yàlla Lam Toora ñàkk jom Bousso moo des sama waaye sama bopp waaye naa ñëpp nag mënu maa woy ñëpp nag damay woyaat sama bopp